yi nettali may ma ci 5 minutes rek après man dinaa changer sa voix. non man de ban interview bi nii duma ko mën pour nga may poser question dama lay tontu boo bëggee à huis clos ñun ñaar ñu toog waxtaan ma wax la ci livre wala encyclopédie mais pour interview rajo moom danga ma koy jékkal. li tax nga am jëkkër am far. waaw mais bon bu ma sañoon daal dama ci interview rek mën na ci waxtaanee ñun ñaar. waaw léegi dama bëgg nga may ma ci 3 minutes rek. waaw ma boole ko ci émission bi après ma déglu la. man dama am jëkkër depuis 11 ans de mariage moo ngi nii 11 ans ci ren am naa ñaari doom te sama ñaari doom yi sama jëkkër juru leen parce que biñu may takk jànk la mu takk ma ñu réception def xew bu neex dem lune de miel ba ñu demee mu ne fa di prétexte ay feebar ay bopp yu nekk tëdd ko jóg ak defi façon ba muy 3 jours après ma ne ko yow lan la lu xew mu ne ma ko feebar naa ko may ma ne ko d'accord mu muñaale ko ma toog après les jours passés on en a reparlé mu ne ma que dina faju et que ma muñal ko en attendant mu ne ma jox xaalis yu bëri pour ma débuter sama liggéey comme ça manque bi duma ko ressentir trop su ma amee activité war a xëy commerce et tout ça dootuma toog bay am xalaat yenn affaire ba sama xel di dem man ma ne ko sama jëkkër la naa xamul na xëy na dina wér. boobu waxoo ko kenn. waxuma ko ma Samba waxuma ko ma Demba sëy na ak moom atu yàlla ñu dëkkee noonu xool ma feneen gisuma feneen wutiwuma feneen parce que dama ne dina wér ma jàpp ne dina mës a wér. daan ngeen foo comme jëkkër ak jabar bokk lal bi affaire yooyu. bokk lal bi de ko dégg rek. dangay xool bokk lal bi daal mooy waxi wolof la rek dee ko dégg bokk lal bi. mais mosoo testé xool ba xam lim la wax baax na wala baaxul. waaw testé naa mais ça marchait pas. baaxul carrément il est impuissant dafa yomb. mais dafa am benn xaritam buy ñëw ci kër gi ko xam ne ñoom ñaar ñoo juddoondoo ñoo fowandoo ñoo jàngandoo ñoo matandoo ils ont tout fait ensemble dans leur vie kooku noonu ma ñëw da daan ñëw ci kër gi chaque jour. mu dir ak kooku pour kooku séduire ma. xam na feebaru ba waaj. xam na xaritam la mu waaj moo wax ak xarit bi man xaw ma ko au début moo wax ak xarit pour xarit bi séduire ma comme ça ma mun a am lu ma toogaale ci kër ga xarit boobu laa amal ñaari doom. kon xarit bi xam na bu yàgg ni. nee naa la ñoo juddoondoo ñoo yaroondoo ñoo màggandoo lu réer ci kenn ki seet ko ci keneen ki. lépp ñoo ko defandoo xam nga bañ naa ko pour te dire ay partenaires la ñoom ñaar ñoo bokk liggéey ñooy business. léegi kon buum gi sëy bi ci sa jëkkër la nekk mais xarit bi moom mooy consommer mariage. ni ko waxee noonu la mais lu tax nga accepté loolu. non xam nga rek jigéen na nga toll foo xam ne am nga jëkkër yaa ngi koy muñ yaa ngi dégg lii war nga am doom say mbokk la laaj say mbokk jëkkër la laaj. en plus nga gis nga am sax ay naqar sa ay frustration boobu lu lay flancheloo ci keneen dafay yomb bien que ñëpp xam nañ ne baaxul lu bon la mais ndoy ban xam nga man benn doom laa ci sama yaay sama papa yëpp kenn du la touché aw ma fu ma wéeru sëy bi bu mu ci génnee sama papa bàyyiwul kër bàyyiwul xaalis bàyyiwul dara te mën naa ne ko wéeru ma fenn ndax sama yaay yëpp gaañu du coup sëy bu ma ci génnee dina métti lool ci man dama mel ni daal prisonnière prison piège parce que dama mel ni wax dafa xool situation mu calculer ko ci pour am lu ko sigg ci société bi. mu ne am na jabar am na ay doom léegi xam na ne jabar bi tey du fi dem du jóge ci kër gi ndax li mu fi am ndax menaces yooyu ay boo génnee naa la lii naa la lii naa lii yooyu yëpp ñu ngi ci biir. ba pare mu pousse ma xarit bi. lan moo tax nga nangu. mais du loo tey de. lu ñu togg la ñoom ñaar man su ma xamoon au début que dañ ko togg duma ci mës a daanu seen piège mais dañ ko defee moo tax di ma waxtaanal di ma defal ba
bu waa ji voyagé mu ñëw di ma wéttal di ma waxtaan naan ma nii nekk sama confident xam nga li ñuy wax xaritoo góor ak jigéen. waaw mu yàgg ba seetaan la xasuse man seetaan laa ko jàppee mais ñoom dañ ko prémédité woon. léegi kon yéen est-ce que yéen ñett noonu la ñuy dundee dund. maanaam daal cercle vicieux la parce que waa ji xam na xarit bi xam na man xam naa. ñett ñoo xam. ñett lañu bu ñu toogee dañuy xoolante ñun ñett waa ji xarit bi day ñëw ci kër gi ñoom ñaar ñu ngi liggéey seen liggéey ñu ngi business di gagné seen xaalis man mag ci biir kër gi bu ñu ñëwee fekk ma bu ñu dem bàyyi ma fa ku ci nekk xam nga ne sa morom xam nga mais kenn du toog aborder sujet bi ak sa morom. mais sooy seq xarit bi sa jëkkër day yëg wala du yëg. du ko yëg de waaye comme sutura mi ngi ci du ci wax dara soo tukkiwee day def exprès du tout le temps parce que c'est dans son intérêt plus ngay jur ay doom plus ñuy xam ne que kii dara dal ko il est bien important donc moom loolu la lu sàmm deram rek la fiy xool. mais sa doom yooyu sa ñaari doom yi ci turu kee lañ nekk sa sant bi. ci turu sama jëkkër lañ nekk nee naa la moom lañ gën a tuddee la mbokkam. léegi nag sa